Assalamualaikum. Togg yaay isa mo ñew di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm ak salaam te di ko sàkku si yéen ma ñëwoon nag tey ji indil leen suluxu suluxu laa indi tey ñii naan ko maa fe jën maa fe kanja moom laa indi du jën masha allah gis ngeen recette bi waaw parce que bi ma demee marché gis naa kanja am bien que xaw na cher tuuti par rapport ak suñu kanja la mu doon jar mais am na ma daal di dugg maa fi kanja loolu nga bu jël lii dem ci recette bi gis ngeen ko pataas jaxato ñam bi li ngay set légume bu leen neexee ngeen def carotte yeneen li set li ngeen bëgg mais man ñam bi ak kii laa si gën a def pataas ak jaxato waaw noqas bi dina am kaani poivron kaani bu verte oignon vert soble yooyu ñoo ciy dem gis nga am naa jën yi man laa am jën boo leen am mën ngeen ko toggee jaay bu sew sax mën na ko togg mais comme man tey jii dama bëgg tas benn bi ma bàyyi ko mu nekk ay miet yu dijj ci biir moo tax ma jënd yi sinon jaay bu sew am na ñu koy toggee sax yabooy tànn ko ba mu set ku nekk sa budget rek li nga am te boo defee day neex kii tamaate njamb la moo nekk noonu lu tolloog 250 grammes rek tuuti dina am ñaari kuddu yu mag tamaate concentré tamaate loqati jënd naa genwaa liberu tama gerte muy tiga dege dina am netatu dinaa def sama gis nga géej gi bi yéet bi yéetu cupmanger bu neex la xëy na macha allah def naa géej ju njunde waaw kii géej bi moom comme géej ju nu ñu koy waxatee sol la mais dañ ko defar mu mel ni géej ju yas waaw goût googu lay am boo ko toggee dafay neex trop ci ay suluxu ci ay ceebu géej wala ceebu gejjax moo tax ma def ko si kii def naa fii lu tolloog liberu kii kanja mais wàññi naa ci tuuti jëluma liber bi yëpp wàññi naa ci tuuti dina am diwlin ñu daal di def suñu xorom ak assaisonnement yi ci àll yëpp li may def mooy daal di leen ko présenté tojal leen ko benn par benn ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim waaw léegi gis nga kaani bu verte yéet benn doomu soble tuuti xorom moom laay rosi fii léegi baax na ni mën naa def tomate bi ñaari kuddu yu xeef laa def yu mag man tey rosi bi laa def dina neexee nga def milub bi aussi léegi mën naa ñëri léegi gis nga maa ngi lakk soble bi bu am dara nag xoolu kese rek ngay teg lakk ko mu dooree noonu ci kaw lay def mooy daal di ci def tiga dege bi léegi li may def mooy gis nga tamaate njamb bi moom lay def daal di def gejju njunde moo nekk noonu daal di def sama kanja mu ñor def mooy daal di si def jën yi léegi nag gis nga ñu daal di dëbb noqas bi dem ci suluxu bi def naa lu netatu gis nga lu toll nii rek genwaalu soble bu ñorul ak benn soble boo xam ne dama ko lakk ci pool bi 108 won naa leen ko benn taatu bu 100 francs exemple lu tolloog 100 francs oignon vert def kaani bu sew poobar kii épice poisson la yii laay boole yépp ci gënne gi fële dem dëbb ko ba mu fakk ka rek ñu daal di ko ci def léegi li may def mooy sama légume yi laay def ak kejj bi def ñam bi
pataas lu ñor rek ñu seppi ko noktas bi pare na soxna sàpp masha allah li ñuy def mooy daal di ko def ci sulux bi xeeñ masha allah suuf yi baa ngi xeeñ fii yàpp te pareegu léegi gis nga jën yi dindi naa yax yépp ba pare ba siy delloo wàcc léegi nag gis ngeen sulux bi masha allah lii la war a mel ñor na xom mos naa lépp ndax sax na lépp baax na gis ngeen ni xel li bu baax ñu wane ne gerte gaa ngi ñor bu baax ñor na xom sax waaw yii nag laa leen koy yemaleen rek naan leen togg leen ko neex na trop masha allah saf na sakkan na gis nga yéen maa limu gerte xoolal li mu jox yëpp ma bokk waaw gis ngeen ko nag seen sulux pare na masha allah saf na neex na essayé leen ko waaw ma daal di ko yemale fii rek gis nga ni gerte gi xellee masha allah waaw bokk xell na loolu wane na gerte gi ñor na xom saf na neex na di ko yekkal sama abonné yépp naan leen ay ca togg leen ko kanja am na jën yi sew am na jën boo ko toggal mu dem ñuy xaar yeneen togg rek inshallah.